salaamaaleykum mbokku internetu Jëli bi nuyu naa leen siyaar leen bu baax a baax nuyu njabootu làmb nuyu kilifa dina nuyu kilifa aada nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpital yi di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi di leen wax yàlla na leen fa yàlla génne ak jàmm ak salaam nuyu njabootu làmb bu baax a baax nag tey dañuy def émission seet si ki nga xamante ne mooy benn xale bu doy waar bu nekk fi nga xamante ne mooy Malika muy Mbeuss waaye avant tout dañ koy souhaiter happy birthday dañ koy wax longue vie santé bonheur prospérité beaucoup de santé ndax mbër boo waxee rek mu ne damaa bëgg a teral sama waajur kon yàlla na ko yàlla def mu dem nekk mag mu teral ay waajuram dañ koy jox nag mu nuyoo bu nuyoo ba pare ñu daal di tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi mbër nuyu naa la. waaw fay naa la bu wér di nuyu ñëpp ñu fi teew ginnaaw ba ma sant sama ñaari waajur julli ci yonent bi sant gaa yëpp teew fii nii di leen sant waaw di leen jégalu ñoom ñëpp parce que dañoo waroon dem fubal yi waaye man maa tax ñu jël seen temps yëpp def ko si man ndax dañ maa amal njëriñ quoi parce que su leen neexoon mënoon nañoo dem ku ne mbër bi moom mooy loolu taxu ñoo jóg ñu dem fubal yi yaa ma gën a xam waaw di sant sama yaay ji toog fii nii si ginnaaw waaw di sant sama papa tamit ak sama benn mag ku ñuy wax Ndeye sama taawu yaay ndax sama anniversaire bi lépp lu si war moom moo ko def jënd lépp ne ma yow bul def dara ak koo xam ne ñoo bokk fu ñuy fanaan muy seex démb la wàcc liggéey yëkkati xaalis bëri jox ma ko ne ma cant yi lépp maa ko def ak gars yëpp toog fii daal su ma limee damay juum ak ñoom Moustapha gars yëpp ñoom maam gars yëpp daal su ma limee damay juum quoi waaw. mbër mi nuyu na bu nuyoo ba pare damay jox yaayam mu nuyoo balaa may ñëwaat ci moom damay ñëw ci yaayam mu nuyoo ñu laaj ko lan la xam ci doomam ba pare ñu daal di dem li nga xamante ne mooy émission bi yaay booy nuyu naa la. fay naa la. tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Malika. seet si sa doom mu dugg ci wàllum làmb ñu gis ni làmb léegi dafa bëri violence lan moo tax nga bàyyi ko mu dem ci làmb. bëgg-bëggam donc moom daa musa bëgg bëre man moom mosuma ci ànd waaye comme que moom loolu la gën a bëgg ci àddunam ma bàyyi ko ànd ak moom wax dëgg yàlla. waaye est-ce que moom am na métier. am na métier kay. am na métier. waaw léegi lan ngay wax sa doom ak lan nga koy ñaanal. ana ñaanal ko gudd fan ak wér gu yaram ndax moom rek laa am góor wax dëgg yàlla bëgg na daal ku nekk ci kër gi fii muy magam yi muy rakkam yi muy yaayam bu ndaw moom ñëpp la yemale soo fi nekkul rek kër gi day soof ndax moom wax dëgg yàlla comédien la waaw moom ku baax la wax dëgg yàlla. ndeysaan nee naa peccum liir bu neexee rek nday jaatee sa mbagam kon Mbeuss mi amul lu muy tiit amul lu muy ragal mbër yi du ma ne moo fi ne de waaye lii ko yaayam ñaana rek sedd na xol damay ñëwaat ci moom Mbeuss ban écurie nga nekk ak kan mooy seen tidd fii la écurie ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am. waaw man Malika mbooloo laa nekk waaw kii mooy suñu tête de file général Malika waaw moom mooy suñu tête de file écurie waaw man moom mbapat bi moom waaw xëy na mbapat bi sama mère sax daa bëgg ma bàyyi ko parce que daa bëri coow quoi c'est que mbapat bi da ngay dem bëre ji léegi man su ma amee combat booy yëpp dañ siy sonn dañuy jël seen xaalis def ko si ku si mel ni ñoom Baye Fall jël seen xaalis def ko si man su ma amee combat ñi du ma man ay ginaar lañ may rey si kër gi billaay wallaay taalaay te damay dem combat bi dem ba foofu combat yi yàqu damay metti parce que man sama combat muy mbapat muy leen damay jaral billaay wallaay taalaay parce que man xale laa damaa nekk si yoon te man ñii ñoo ma tax a jug mbooloo mi toog fii nii xëy na nu mu demee la rek ak jour bi gars yëpp dañuy liggéey man bëgguma yàqal kenn tempsam billaay wallaay taalaay dem naa fi àll ba dem uti dem bëre ba ay quart de finale bëre fa lu neex barki Serigne Touba bu may ñibbi si lañ ma may téléphone bii ma yor nii billaay wallaay taalaay si lañ ma may téléphone bii ma yor nii xëy na nag suñu équipe dañuy entraîné lu métti moo tax ñun mënuñu duñu ngande parce que ñun dañoo ñeme entraînement dañuy teg lu métti billaay wallaay taalaay di gërëm nag ñëpp ñu fi teew mooy sama kosu mooy kii nii toog ni Maline di ko ziare ay ñoom Mbeuss gaa yëpp dañuy jàpp ñoom Moustapha gaa yëpp dañuy jàpp sama combat xam nga rek bu ma nekkee fii di lim moom damay juum waaw. ban Mbeuss nga tuddee sa bopp. waaw mooy sama tooma moo nekk nii
xëy na teewul xëy na liggéey baa ko jàpp quoi moo nekk nii fii la dëkkee si koñ bi man ba may nekk lu tuuti ay wargaak suukar laa doon bëre war na aw xuraan ay wargaak suukar laa doon bëre di daan di indi jox sama yaay man lu ma am sama yaay moom ko gënal billaay wallaay taalaay lu ma am sama yaay moom gënal di bëre di ko indi di ko jox may ñaanal naan lii nii bëgguma ko ma ne ko ma fexe ba ñaan ko ma ne ko yaay booy man lii man dama ko bëgg parce que man dama ko foowee te mun naa ko ma ñaan ko ba ma nangul xam nga ñaan sa waaju ba mu la nangu moom dara dàkkul lool xëy na boo ñaan bu la nangulul rek foo dem da ngay doo am loo bëgg waaw mbës mi laa tuddee moom na damay am combat te man samay combat yu bëri événement lay tombek te moom day liggéey waaye taxul da koy bàyyi day dem ba fii ba Touba waaye taxul day ñëw jugee foofu noonu ñëw ndax samay combat mbës yow mu tuuti mii nii billaay wallaay taalaay yow mbës nag déedéet man mu xeebu mbës tojoo fenn waaye yow nag non billaay wallaay taalaay man mu xeebu mi waa sama yaay bu ndaw tamit di ko sant ak sama mag yi ni toog nii yëpp ñoom Mariama waaw billaay wallaay taalaay bëri nga arène wala bëreegoo arène non bëreeguma arène mais dégg naa ñuy dox sa combat yaag bébé Lac Rose waaw gars yi ñu ngi koy dox si suuf waaw parce que bébé Lac Rose daa nekk si groupe bi di bëri wax waaw nekk si groupe bi di ndelule mooy loolu noonu. ban groupe la nekk di bëri wax. waaw groupe bi lii nii nu mu tudd sa jël bi groupe jël bi da nekk di bëri wax léegi ba ñu tasee nag mu ànd ak ay 3 personnes am man petit général laa àndaloon xam nga ko bu baax moo ma ñëw ba jël si gàll bi fii ak motom yóbbu ma ba foofu ma gis ak moom ñu photo léegi nag si la yóbbu photo mi gars yi commencé wax kii moo la ëpp ak yow ne te man ëpp ma ko. est-ce que moo daw combat bi est-ce que yow dawoo combat bi. non combat bi xam nga man du ma ko daw parce que man su ma gisee ñii si ginnaaw rek man du ma daw combat bi man su ma gisee ñii si ginnaaw aw ma lu may tiis sama aduna barki Serigne Touba aw ma lu may tiis sama aduna billaay wallaay taalaay waaw di wax tamit nag di ñu fi nekkul ñëpp waaw maa leen ñaan nag waaw kàddu gi may sant pour ñoom la quoi. parce que man yëgal naa ko ñu ma ko war a yëgal ñëpp waaw parce que ñoom tamit xam nga ku ne day liggéey jour bu mu tombé ni ku ne day liggéey waaw di wax na jàppalu ma leen dara si lu ñu ñëwul lii ne ndax lii du dara xam naa ëllëgay dàq ndax man damay am combat fii day fees dell billaay wala te mbapat kese laay bëree man bëre naa fi mbapat benn baraak bii nii si la ma petit g xamee ba léegi nii ñu nekk ay lonko mel ni ku bokk ndey ak baay maanaam moom fu ñu dem dañuy ànd da ngeen a ragalante yéen ñaar te da ngeen di bëre de. Yéen a bokk écurie moom ban écurie la Malika Petit G. si la ñëwee si seen écurie. waaw si lañ bokkee écurie. est-ce que ragalu la woon moo tax. non déedéet dañ faa tafee moom non lamb bi duñu mus a boole parce que moom damaa gis bëggal ma boppam. billaay ñoo àndoon Gambie tournoi yi ñoo ko seeti ji woon ak moom ku ñuy wax moom loo jaay pare sànq rek ñëwoon na fi. waaw billaay ak di nuyu sama kos mbel. waaw ndax moom dañu teg ñu ngi koy sant ndax buñ demee génn nii dañ koy gis ñun tuuti nañ de waaye lu nekk si biir yàllaa ko xam ak ñun ñi ñu koy teg nii mooy loolu billaay. lan moo la gën a frappé mbës ba nga dugg ci làmb. lu ma gën a frappé pour ma dugg si làmb parce que bëgg a tere samay waajur rek man am naa métier rek chauffeur laa nu may gisee nii chauffeur oto mbalit waaw di bëggee waa chauffeur oto mbalit yëpp ku si mel ni ñoom Alaay ñoom Gama. waaw sama grand frère surtout galas mu mag tey jii su mu amee carte d'identité yàlla ak moom moo tax parce que sama kayit moom moo jàpp na si billaay wallaay taalaay jàpp na sama kayit ba mu génn ba mu déposé carte d'identité ba mu génn moo tax tey jii nii ma am fit nii woo leen pour ngeen ñëw déposé licence yaa ma gën a xam mooy loolu noonu ak ñoom gillaay gaa yëpp ak ñoom Lamine ñoom Ndiak gaa yëpp daal su ma limee damay juum billaay. kan mooy sa ménager. sama ménager lan. lii bi ci li wala déposé kii nga kon Mata Ndiaye. waaw Mata Ndiaye mooy sama ménager Mata Ndiaye tey rek foofu laa demoon gisee ak moom mooy loolu di ko wax ak combat boobu noonu quoi pour mu dox si quoi mu gën a taxaw quoi. mais tey lan ngay lancer message mbër yi nga xamante ne amuñu métier bëgg a jël lamb rek def ko métier. waaw di leen wax ni mbër lamb du métier lamb xam nga lamb moom. suñu borom mooy joxe tey jii ñu nga gis ñu dégg fépp ñun ñi mën nañoo dégg fu ko raw waaye taxul dañ siy boole suñu métier parce que métier mooy lépp daal ku amul métier amoo dara boo toppee lamb ji naan lamb nii non parce que yàllaay maye quoi ku ne mën ngaa yor ay 4 métiers waaw ndax góor moom mooy loolu góor yombul billaay dina wax nag ku nekk si lamb te amoo métier na nga dem uti métier mooy lépp billaay moom lamb dama ko yàgg bëgg parce que ba ma nekk lu tuuti di bëre di toll comme sama jarbaat yi nii billaay di bëre
man lu tax mënu maa bàyyi lam man damm naa lii ni 3 fois damm naa 3 fois waa koñ bi ñoo ma faj gars yi yëpp billaay ñoom ñoo ma faj ñoom ñoo cotisé xaalis jox ma dem faju ji taxaat ñëwaat nekkaat si entraînement yi demaat écurie ba demaat si lii bi contact yi parce que ñun suñu écurie man du ma contactal koo xam ne ñoo tolloo man ku ma ëpp doole laay contactal parce que man dama bëgg lu métti dama ñeme lu métti billaay wallaay taalaay man dama ñeme lu métti. mbës ñii ñu ngi lay jay de. non saa caaxaan bu la neexee sa nga laaj kii ne Baye Fall moom moo ma yar Baye Fall saret moom moo ma yar billaay wallaay taalaay Baye Fall moo ma yar Baye Fall mi moo ma yar day takk saret day takk saretam yóbbu ma géej ma dem foofu di contact di daj lu métti ba ma demee noonu da doon métti sax ma koy sooxaale di contact sama yaay naa ma bàyyi loolu bu dee loolu noonu da ngay bàyyi bëre ma ko mère man su ma demee du ma bëre waaye damay làkk di dem di contact lu métti billaay wallaay taala di sant gars yi ñoom jibi mooy kuy nekk fii si suudal boobu tamit di ko sant di ko jégalu nag parce que affaire bi dama nan ma woon def quoi dama bett di ko jégalu bu wér parce que ñu bëri waxuma ko quoi te du yoon ndax ñoo bokk fii fenn fu ñu nekk nii mooy loolu billaay. mbës bëreegoo combat arène ñu gis ni léegi mbëri bu ñuy dem bëri ji arène mbooloo mu leen di topp dëgg la bari na torop mais dañuy gis violence bi nga xamante ne moom la nit ñi di daj ci mbedd bi ak bu ñu yeggee violence bu ñuy daj ci biir stade bi ndax yaa ngi liggéey ci loolu comme bëreegoo arène ndax te fas yéene ngaa dem ci arène ndax yaa ngi liggéey ci loolu. waaw maa ngi ci liggéey bu baax parce que dañuy dem ànd ak mbër bi di ko sonn si moom dem stade am ñoo xam ne dañoo ñëw pour yàq quoi ndax démb rek moo dimanche bi noonu demoon naa stade seetaani combat yi waaye ma gis gars yi di sànni siège yi waaw man di lancé waa CNG bu ma sañoon ñu dindi siège si kaw noonu ñu dindi ko bàyyi si suuf parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour supporter waaye xam nga rek seen xol buñ feesee buñ kontaanee mooy loolu ñu defal ñu pied boobu noonu man su ma sañoon ñu def loolu quoi mooy gën. ayca message la boo xamante ne mbës mu ngi koy lancé parce que nit ñi sax ñu ngi koy wax parce que tey jii mbër mi bëree tamit sonn ci bu bëggee ne mbër mi mënul nekk di gérer si suuf di lijjanti ci kaw loolu mënta nekk mbër yi ñu ngi koy wax kon chaise yi ci kaw dindi leen ko ngeen bàyyi leen foofu dër yi loge bi ak loge officielle bi ngeen bàyyi fa chaise yi parce que tamit metti na mbër bëre ba pare ñu dagg sa xaalis yëpp doo dese dara CNG parce que li ñuy wax dëgg la des fois nit di nga kontaan ba def loo xamante ne sax bëggoo ko woon def ndax gis nañ ko dimanche bii passé kon de grâce waa CNG bàyyi leen ci xel ci xale yi bu baax a baax a baax xale yi nee nañ chaise yi ci kaw dindi leen ko ngeen bàyyi leen ci nga xamante ne mooy bañ yi dëgg la stade bi 32 milliards lañ ci def di remercier la bu baax ki nga xamante ne mooy Matar Ba ndax mu ngi liggéey ci sport bi bu baax a baax a baax mbës balaa ñu lay jox nga tàggatoo téemaa dem ci sa nijaay comme nee na moom nijaay est-ce que duñu woon nijaay ñëw nijaay kaay nijaay kaay ndax dégg naa la sànq ngay jaay mbës xale bi ñu saf ak ñu ko gën a garaaw ñoo nekk ci kii bi de. mbos ñi ko yar ñoo njëkk a garaaw. mbos ñi ko yar ñoo njëkk a garaaw. sëñ bi nuyu nañ la bu baax siyaar la. fay nañ la yaay booy fay nañ la di la ziar di la ñaanal jàmm ak salaam ak tawfiix ak taysir di la ñaanal gudd fan ak wér li ngay tànk bi nga dox nii tànk jàmmul yàlla na yàlla dolli tawfiix dolli la sutura dolli wér dolli la tawfiix daal may la gudd fan ak wér booy bi sama lépp la daal sama lépp la. mooy suñu taw bu góor quoi man taw bu góor laa sama yaay moom taw bu góor la si yaayam man maa ko yar. moo tax nga def ko xarit. waaw moo tax ma def ko xarit et puis maanaam ñun ñoo bokk live daal ñun ñoo bokk li ñu dund man dama doon bëre man yàggumaa bàyyi bëre man borom sareet laa mais maag moom depuis longtemps daal depuis booy bu ndaw ba léegi man maa ko yar ñun ñoo ànd léegi laa ko doog a éliminer sareet yi xam ne demal wuti leneen daal xam nga sareet moom du métier la mais du métier quoi. xam nga mu dem comme ndaw la daal man tamit bàyyi naa bëre moom na dem jéem a defi avenir am daal xam nga bëgg na ko mën na ko am na fit xele la barki Serigne Touba bàyyi gars yi xam nañ li may wax gars yi xam nañ li may wax moom dafa am fit barki Serigne Touba am na fit tojul fenn mbos fi mu tëj daa bëri yaay booy mbos fi mu tëj daa bëri kon ji xam nañ loolu bépp ku dëkk fii xam nga loolu mbos dafa am fit mën na bëre mën na lépp barki Serigne Touba ñëpp xam na loolu gars yi nii xam na loolu bu fekkee damay tricher xam nañu man maa ko yar xam naa ko billaahi bu jakaloo gaynde da koy song Serigne Touba laa lay waatal mbës koo ko booleel xoolal boole koog Balla Gaye day bore barke Serigne Touba billaahi mbës koo ko booleel day bore billaahi wallahi mbës koo ko jox day bore
yaay booy koo ko jox mu bëre lu leer laa lay wax ni li ma la wax nii xam naa ko tudd arrière bu arrière xoolal bu ma xamati koo ko jox mu arrière man bu ma xamati boo ñëwee fii damay laqatu man lu leer laa lay wax ayca kontaan nañ bu baax a baax ci témoignage bi waaye nan nga gisee léegi xale yi nga xamante ne violence bi léegi dañ ko gis ci dafa bëri trop ci làmb ñi lan ngay ñaax xale yi. li ma leen di ñaax mooy ku ànd ak mbor àndal ak yar ànd ak tegin te bëgg sa mbor ku bëgg sa mbor ku ne boo àndee ak moom doo def violence parce que loolu day yàq mbor day yàq avenir mbor violence day yàq avenir am parce que bu deful ñi ànd ak moom bu ñu defee dañuy wax moom la parce que moom la ñu tudd quoi ki nekk si géew gi di bëre mooy gën a siiw ñi nekk si géew gi quoi xam man mën naa dem si géew mën naa dem si porte ji ba ñëw token du ma gis mais moom la ñuy tudd mbos ñi ànd ak mbos la ñuy wax kon nag ñi ànd ak moom ku nekk boo xeexee ba dem daal amal yar am tegin am taalube bu fekkee ne bëgg nga mbos laax de amal yar am taalube am tegin bul agressé bul fi def affaire de violence daal ñun loolu lay ñaan nañ topp si kawam na ko booy jàppale ñun mag yi ñu jàppale ko ñun moom li ñu war a def ñun xam nañ ko si suuf la quoi ñun du ñu wax waaw si suuf la ñuy def ñun du ñu wax de suñu wax non ñun si suuf la ñuy def ñun booy nag ñooy yëngal bu ñu demee booy ñooy yëngal mais ñun si suuf la ñuy def waaw ñun mbaru suuf lañu duñu ay mbaru kaw duñu ay mbaru lamiñ duñu ay mbaru géew ñun mbaru suuf lañu li ma koy ñaanal gudd fan ak wér waaw tawfiix ak taysiir yàlla mu nekk yàlla dimbala ko daal bu mu mën a teral waajuram teral ñi mu sopp teral ñi ko sopp xam nga teral ay rakam teral ay magam yaayam moom wax dëgg macha allah bëgg na yaayam bëgg na ko na jàppale yaayam jàppale magam jàppale papam tamit macha allah sama waay la sama wolere la sama lépp la daal waaw suñu ndijaay la suñu lépp la na jàppale waajuram yéen ngeen dimbale ko jàppale ko daal man loolu laa bëgg daal su ma sañoon daal ngeen jàppale ko di ko lijjanteel ay combat mu bëre en tout cas bu bëree di ngeen kontaan mbos bu bëree di ngeen kontaan seen xol dina sedd di ngeen xam ne man mii li ma leen di wax nii du affaire de tricher quoi te xoolal après ngeen di comprendre quoi après ngeen di comprendre bu ngeen joxee mbos combat si ngeen di comprendre quoi waaw si ngeen di comprendre yàlla defal jàmm yàlla yokkal leen yiiw tànk bi ngeen dox xoolal yàlla na suñu borom suturaal leen yàlla may leen gudd fan may leen wér may leen tawfiix ak taysiir yàlla may leen kattan may mbos kattan waa ca kaw ca kanam rek waa ci lu baax waa ñun du ñu ay tafet mbos du tafet ñi ko yar ñoo ragalul moo tax mbos ñi ko yar ñoo ragalul yaa ngi dégg lu ma la ñi ko yar ñoo ragalul quoi moo tax mbos mënul ragal mbos bu ragalee da koo for waaw loolu laa la mën a wax bu ragalee da koo for léegi daal lu ngeen si mën a jàpp leen si rek waa ca kaw ca kanam waa ci lu baax loolu laa leen di ñaanal waaw mbos moom macha allah. jërëjëf ayca ami internet jël bi fii laay profité rek dugg di nuyu sama sponsor leader yi nga xamante ne kenn ji nga xamante ne mooy Catalina borom King borom Tampico kenn du moom ci mim réew waaye damay dem ba Kër Mbay Fall fekk fa sopp na bi shop nee naa lu mu jaayul baaxul day jaay yëre góor di jaay yëre jigéen di jaay daal góor di jaay daal jigéen sopp na bi shop boo demee ba Kër Mbay Fall boo wàccee ci bi rek di nga koo fekk nee naa la boo demee tam ba xamante ne fee di Ouest Foire di nga fa fekk ki nga xamante ne mooy Jaar Buso salon yaay daaru coiffure boo wàccee foofu laajal marché Sëñ Fallou rek di nga koo fekk sama sponsor nag kontaan naa bu baax ci yéen ak may sañseel bu sama bopp ràppee damay ñëw ci yéen ngeen létt ma sopp na bi jox nga ma ensemble bu rafet kontaan naa bu baax dañuy jox mbër mi mu daal di tàggatoo tëj rek. waaw di wax sama gaay yi ñu ñaanal matu mii nii ndax parce que barki démb xaw ma démb la jógee feene daa génnoon moo ko sama émission mu fexe lépp bàyyi lépp tey suba rek daa génnoon dem jam ñaajo am émission bu ndaw bu mu doon def mooy war a demaat fii am benn open press Kër Mbaye Fall waaye daa bàyyi loolu lépp ñëw pour profiter dafa ma lii ma ko ñaan nii waaw di ko sant na dinaa ko mu gudd fan lu mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defar waaw di ñaanal tamit sawaay mi moom tamit lu mu bëgg yàlla moo ko xam taala waaw di ko ñaanal lu mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defar waaw di bëggee gars yëpp comme gars yi jugee fii ñu bëri dëkkuñu fii am nañu dëkk ba Afghan ñu ku ko mel ni Modou Jéeri gars yooyu yëpp daal ay ñoom manu gars yëpp su ma limee damay juum ak koo xam ne jibi la man moom ñoo fowandoo ba ñu nekk xale jibi su ma amee combat moom da si def lépp billaay damay jox xaalis jël lii tiset defar ko sol billaay ku si mel ni maam day sonn si man damay woo moom ay saa damay sànni vocal
di ma ñaanal loo xam ne da kaa tibb si xolam ku si mel ni ñoom mbës sama tooma moom tamit jour la waaye mbës la tuddee boppam sama tooma la moom tam da siy sonn billaahi moom gën a sonal damay fekk sax naa ma kañ bëre yow doo mbër yu ma dóor di ma def yëpp mooy loolu noonu yaa ma gën a xam waaw ku si mel ni ñoom Pamol gars yëpp daal ak sawaay mii nii mooy loolu daal sama jour la moom tamit moom waaw yàggul ba mu ñëwee si koñ ba damaa gis tam bëggal ma boppam waaw mooy loolu waaw après waaw jibi après nga mel ma kay mu wax ko waaw jibi mooy loolu noonu waaw naan sama gars yi xëkkaji pëkkaji aka duju naada billaahi naan leen xëkkaji pëkkaji aka duju naada ka fajamin fajaami ko onon tan fajarami billaahi wallahi taalaay noonu la demee nag billaahi baa mu jooy enjoy noonu la demee nag billaahi wallahi taalaay naan ko ay ñoom Laurent yooyu man du ma tëkku mbër naan Laurent yooyu noonu gars yi naan dañuy tëkku Laurent day pas barki Serigne Touba man sama bët tegu ma si Laurent maa ngi dégg gars yi si suuf naan ma yow ay Laurent yooyu ne sama bët tegu ma ko si Laurent barki Serigne Touba man damaa gëm sama bopp billaay wallaay taala man damaa damm di dem entraînement billaay wallaay taala damm laa la wax di dem entraînement di dal lu métti billahi sama yaay damay xool naa ma yow mi di ma wax loo xam ne naa ma yow mi di nga bàyyi bëre parce que yow li ngay def ni yaa ngi dem ba pay di gaañ sa ba damay ñëw sax mu yërëm ma billaay wallaay taalaay état damay ñëw mu jox ma ne ma jëndal li nga reer sama yaay ji nii billaay wallaay taalaay ak sama yaay ju ndaw damay manqué xaalis mu ñëw yëkkati xaalis jox ma billahi parce que man yéenewu ma kenn lu bon billaay ñëpp laa yéene jàmm waaw di wax gars yi ne ku ma limul fii rek xamal ne nu mu demee la billaay waaye ñoom ñëpp billaay après nga jëlal ma ne mooy loolu billaay ndax ñoom laa am na ñeneen tamit ñoo xam ne liggéey baa leen tee ku si mel ñoom Cheikh Ndiaye tamit mooy ma toog a cumbukaay koo xam ne tamit yàgg nañ mooy loolu billaahi waaw di wax sama gars yi rek nañ pas combat léegi mu am ñu dem faxas mooy loolu noonu dem xooli waat leneen waaw ndax benn combat taxu ñoo jóg état bi kii nii taxu ñoo jóg de pour yoon la rek ubbi rek waaw mooy loolu fël mooy loolu billaahi noonu la demee ubbi rek waaw ak vie moo nekkoon sama ménageur waaye moom tamit xam nga temps la amul vie waaw moom téer la day ñëw quoi moom téer la amul temps moo tax ma jokkoo Mouhamed moom tam amul temps ma jokkoo kii nii mooy Malen Kos sama grand jour la moom tam jour la yaa ma gën a xam gars yi yëpp ay jour lañ man sama koñ man maa fi mbër bu ndaw bu tuuti billaahi maa fi bu tuuti maay bébé bi noonu la demee nag damay góolu lépp laay def man billaahi waaye man lamb ji moo ma intéressé dama ko bëgg billaahi yow noonu la demee waa Aïcha ami internet yi ndeysaan nee naa la di am kontaan ak mbégte rek man ñi ñooy samay xarit chaque jour ma wax leen ko nee naa leen man amul lu mbëri ndaw yi nee naa leen koo xamante ne defagul combat defagul dara sax soo ma woowee damay def déplacement fu ma dem dama koy wax nee naa la keroog ba ma demee TFM biñ ma laajee matuloo wax ma leen du ma wax ci benn mbër bu mag man mbëri ndaw yi laay wax ñoom ñooy sama xarit xam nañ seen bopp waa jël bi caat yi fa nekk yëpp maa leen di nuyu di leen bëggee di leen siyaar bu baax a baax a baax di nuyu sama caméraman Talla kenn du moom ci man kontaan naa ci ñëpp mbég naa bu baax ci ñëpp a ñëpp anum Aïcha ah sukkal nii rek mu gaaw dégg asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu. ku si nekk sa tur ak sa sant. ñu lay fay. di leen bége nag di rafetlu taxawaay bi di jégalu tamit di leen wax ne bés bi moom séntu woon nañ ko lu yàgg parce que dañoo am suñ xale bu baax Baye Fall bu baax Mbës 2 bilaahi depuis ba ma ko xamee ba léegi yàggul mais xale bu baax la yaru bëgg nit ñi macha allah daal ni ma la ko mën a waxee xale bu am jom nangoo liggéey bëgg ay rakam bëgg yaayam bëgg nit ñi man naa man mi soudeur la damay liggéey damay wàcc mais moom chauffeur la day liggéey day wàcc damay wàcc sonn moom mu wàcc sonn day wax ne day dem entraînement ma ne ko noo mbër toogal noppal buy dem entraînement mu ne ma déedéet bàyyi rek ma dem des fois damay kaas ba sonn billaahi mais non bàyyi rek ma dem nangam des fois man ak moom ñooy ànd des fois parfois moom dong billaahi xale bu am jom la te billaahi ay bébé rose lay wax ak ay Laurent ak ñun Balla Gaye sax bu taxoon dañuy bëri barke Serigne wuy ma Touba bàyyi leen ki ngeen di jaay
billaahi wallaahi taalaahi wër na Serigne Bamba laa la waatal Balla Gaye bu taxawoon sax dañuy waaye bëri kii tojul fenn. kii mooy Mbës de borom Diamaguène borom Malika borom Pikine borom Yëmbal Caaroy fépp site bu la neex tapel Mbës de moom rek ngay gis xale bu ndaw xale bu am jom toj nar a toj àddina bi te incha allah rabi bën bënu puso mënu si moom dara je suis prêt pour tout nag billaahi la condamnation tu auras la lieu incha allah rabi bu neexee yàlla képp ku ñu jox pare nañ pour bëreek moom dañ koy faxas. billaahi kontaan nañ si yow nag trop matu waaye VAR dina am de. parce que yow dama lay déglu si groupe bi macha allah yàlla na la yàlla may borom kër bu baax amiin. yokk si yeneen ak yeneen ak yeneen maa ngi kontaan tamit sama grand bi billaahi yàlla na leen yàlla defal jàmm waa nag sama gars yi nii waa kee moom sama patron ñun moom ay suudóor lañ si koñ bi suñu xubee la ñam fa la ñuy suturloo fa la ñuy wàcc ñëw wàcc ñibbi billaahi maa ngi béggee sama patron jibi maa ngi béggee gars yëpp waa mais ana fas de Mbës doy ana fas de Mbës yi waa ndam rek aja jaa jëf ay ca cant ak ngërëm ñeel na leen nee naa leen nii lañ koy defee rek chaque jour ak mbër ak cumukaayam mbër ak cumukaayam xaar leen ma dama koy waxaat chaque jour nee naa leen man maa fi nekkal mbëri ndaw yi man maay seen avocat du ngeen wéet benn yoon fépp fu mbër nekk bu nekkoon fii ba Casamance sax dinaa def déplacement dem defal la émission boo nekkoon ba Guinée sax dinaa fa dem defal la émission kon yàlla na seen jàmm yàgg gis naa tamit ni ngeen ma taxawoo ak ni ngeen ma bëggee waaye jàpp leen ne fépp fu ngeen ma def rek def naa leen fu ko raw kontaan naa ci ñëpp di leen wax di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ak beneen champion comme tey Mbës lañ seet si woon kontaan continuer mbégte bu baax a baax a baax.